gannaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla na nu yàlla boole jëkkër tomb bi ñuy fàttalante benn tomb lañ koy tënk muy xaqi dëkkandoo joxe ci misaal nag ci xew-xew bu metti bu am fan yii ci ñetti ndaw yoo xam ne dañ doon liggéey ci benn barab la wan nit ña ne bokkuñu woon fu ñu jóge gannaaw bu ñu faatoo lañ ko xam te ndoo faatoo ndoo yàlla xam ka jëkk a faatu waaye ñoom lañ génnee no daal ne faatu nañ waaye la ca ab jullit di jànge mooy ba ñu leen waree yóbbi sutural leen denc leen kii dañ koo yóbbu mu jëm Casamance kii jëm Podor kii ñu indi ko Touba maanaam xibla bu nekk jóge nañ ci benn xibla ci sow bi kii jëm fi féeteeg Mauritanie kii jëm fa féeteeg Guinée kii jëm fa jëm penku ci Sénégal loolu nag yàlla waxoon nañu ko bu yàgg moo tax su ma ci dellusiwaatee ci ne ñetti ndaw yooyu faatu ak ñu mel ni ñoom cib liggéey bokkoon fu ñu doon liggéey yàlla na leen yàlla yërëm te def xolub muñ ci njaboot gi réew mépp leen ñàkk waaye lañ ciy jàng rek mooy daa am lu leen boole woon ñu rafetal ko muy dëkkandoo ci benn barab bu ñuy liggéey yàlla moo mandoo leen moo xam kam jëkk a jël ak kam ca teg waaye li nit ñi gis moom dañ leen a fekk ñoom ñu defandoo ko ña àndoon ak ñoom yal leen yàlla saafara waaye nag bokk yi bañ demee ba dëgg rekk taxaw ba jébbal suñu borom des ca gis ngeen kii dañ ko yóbbu Ziguinchor kii Podor kii Touba loolu nag tàggalewu leen ba fi mu nekk na ñoo bokk seen suufu Sénégal si yal leen yàlla attu ci yërmandeem kon ci tënk dëkkandoo lu yàlla fonk la ba mu limee yi mu bëgg ci nun ku ko def mu fay la ku ko defut ak payam a nga taxaw wayjur yi ñu fi indi bañ xam yàlla lu mu doon moo ci tege bokki wayjur ya ak ñi ñu dëkkal topp ca ak koo taseel rek diggante bi ngeen tasee ay dëkkandoo ngeen ba ngeen di tàggoo koo bokkal di tukki ak lu ngeen mën a dugg ba ngeen di wàcc na rafet waaye nag bokk yi jotliwukaay yomb ku nekk bëgg a siiw ku ne bëgg ñu dégg ko na xam ne bu ko waxee fu àdduna bi fu mu joti rek ñum ñor mën nañoo fexe ba xam li muy wax lu mu doon rawat nag ñi nga xam ne li muy wax kenn du leen ko tekkil ñooñu moom mat nañuy bàyyi xel lool ci bu ëllëgee gi si biir nga maa ngi jéggalu te fekk lay jàll ma te bokk yi waxukaay yi ñi ko xam nee nañ lu ci waay wax man lu mu néew ne dana ci am juróom-ñaar fukki at loolu lañ te bis bañ ko ci dugalee at mi saa bu waxtu wa sa waatee mu yaay salaat ko wanaan ko ñëpp kon dañ cay dégg yow ma tubla sarair nit dana si bàyyi ko ba lu yàgg-yàgg ñuy teg ay waxam di génne ba mu koy wax nam doon yëkkatee loxo ya ak nam doon gestoo ak nam doon saqate sax du bàyyi dara ñun ñi nga xam ne ñu ngi dundee li si léeg-léeg ñu gis suñ vidéo boo xam ne wala photo boo xam ne mbubb ma ngesal fàtte woon nga ko ginnaaw nag yi nit ñi def seeni pexe moo mën a denc noonu sakkantuma yi nga xam ne yàlla moo ko bind na du ko far mukk ci àdduna yàlla nu yàlla dimbali ba suñuy diggante ak suñuy dëkkandoo rafet ba xaq yi ñu war suñu diggante ñoom lu ñu ca mën ñu def ko bu ku nekk defee looy rëccu ëllëg bi ci am yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina am